la ilaha illallah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ واستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وأنزل الإكل والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi nuyu jotaay bi yëpp ci nuyu bu sell bu yeeyoo ak jotaay bi yeeyoo ak nit ñi fi nekk seeni yitte ak seenu fonk sëriñ ak seenu bëgg sëriñ ñoo ngi nuyoo bu tollu noonu di njëkk ci nuyoo bi ki nga xam ne ginnaaw yàlla moom moo nu fi dajale te ñuy nuyu ci jëmmam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall di ko boole moom mbokkam yi fi teew yëpp muy Sëriñ Cheikh Khadim Fall ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mbokkam yi fi teew yëpp nga xam ne gis nañ leen fi ñu teew fi ngir kóllëre ak mbokk ak pas-pas. di nuyu sëñ Abdou Sakour Fall moom Serigne Assane Fall moom Cheikh Ibrahima Fall di sant bu baax a baax ci teew bi ñu teew fii ñun ñëpp te lenn tax nu te bokk fi teew muy li nu bokk ñun ñëpp te Serigne Cheikh Khadim boo gisee mu woon dafa am lu mu ci jublu dafa am lu mu ci bëgg am lu mu ci yéene am lu mu séntu ci bis bi loolu nag ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ko te defal ko ko ci nit ñi defal ko ko ci boppam nu koy sant bu baax a baax ngir la ma waxoon Serigne Moustapha Abdou Sakour rek dafa am ñoo xam ne seen jikko ak seenu melo ak seenu doxin ak seen yar ak seen teggin ak seen yiw ak seen bëgg lu baax moo tax boobu bu ñu wootee ku mën a ñëw ku mënul ñëw te Serigne Cheikh Khadim exemple la ci yooyu ma jox kilifa la goo xam ne noo ngi ñaan yàlla yàggal ko fi moom bokkam yi yëpp kenn ku ne xam na ne
misaal la kenn ku ne xam na ne ku ko xool xam ne mu ngi wane aw yoon te man ca tege te ku ko jege mu teg la ci ndax bàyyi ma boo koy sàmm ci ginnaaw ngay ne yaru yat waaye nit boo koy sàmm ci kanam ngay ne ndax daa amul xel nit dañ ko royloo rek kon melokaan woo xamante ni bii ku ko gis gërëm ko te yor na la yàlla la fa cat moom nga yor Fall Ndiaga noonu la ci sant bu baax a baax nag ndax dongo yi fekk ñu ngi gis ñu tege ci yoon te aw ca yoon wa te wàccuñu ko macha allah foo leen fekk ña ngay sant ca loola ndax ñun amuñu lu dul waa kër sëriñ kon sa melo bii ak sa doxi bii Fall Ndiaga ñoo ngi ñaan yàlla mu yàggal te may la wér te may na ko te li ñu yaakaar ci yow yëpp suñu borom wan na ko mu mel ni bésam bii tey jii mu woote man mii sama digganteeg sëñ Cheikh Khadim bari na ko yor sikkim bii di dox te ba may kóllëranteeg moom booba defe naa ne gone bu tuuti ga te loolu sëñ bi mu ngi ne di ma dégg cant gi ma jëkk a def ci Parcelles Assainies courant sax aw ma may sant sëñ Cheikh Fall Baye Góor keroog ci lëndëm jële sëñ Cheikh Khadim mii fanaan ba bërset te loolu année 80 nangam la kon nit a ngi koo xam ne ku am kóllëre la ku bëgg lu baax kuy xëñtu lu baax kuy wut aw yoon di laaj aw yoon de boo ko gisee war a xam ne mi ngi wane aw yoon kon noo ngi ñaan ñëpp ñaanal di ñaan njabootu Cheikh Ibrahima gépp ci barkeb Serigne Cheikh Jëmb Fall sama borom defal leen loolu ñoom ñëpp ñu bokk di ñaan Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir sunu yaakaar ji tey ak ëllëg yàlla yokk ko dëgëral ko te musal ko ci bépp pàkk ba mu jëf ba matal te lim bëgg ci ñun yàlla na ko am ñu nit liñ bëgg ci moom yàlla nañ ko am ndax loolu ñaaniinu mag la kilifa yi daanañ wax loolu kilifa yi liñ bëgg ci yow yàlla nañ ko am li nga bëgg ci ñun yàlla nañ ko am mu mel ni bésam bii mu wooteel Cheikh Ibra li ci war a am yëpp am na ci jàng alxuraan jàng xasida tudd tur yàlla waxtaani Cheikh Ibra te loolu yëpp lu ci nekk dafa am lu muy jur ci nit waaye nag Cheikh Ibra war nañ di ko waxtaane de te du doy ndax jamono ngi ñëw boo xam ne dox nañ ba agsi ci nit ñi ay philosophe lañu koo gis day philosophie ci xelam xel yi lañu yeewi bàyyi ko muy wundiilu di dugg fu ne di dem fu ne di xalaat lu ne di rabat lu ne koo gis fu nekk nii xelam la bàyyi mu jëm fu ne di dugg fu ne di taxaw fu ne loolu boo seetloo sax li ëpp ci nit ñi seenu taalibe bi li ko wàññi loolu te Cheikh Ibra jàngaloon nañ ne philosophie amul solo li am solo mooy le concret déggoo ñu ne le concret défie la philosophie lii nit ñi xalaat ci àdduna yëpp xalaatu xel la rek ak nag Cheikh Ibra rek moo andi lu concret loo xamante ni lii amul xeet bu ci mënta wéy amul jëmm bu ci mënta wéy te xeet bu ko topp àgg fa nga jëm jëmm du ko topp àgg fa nga jëm ñu bañ a abstrait doon ñu concret te Cheikh Ibra Fall li mu andi kii xare bi nee leen ko mu wàññi dal ñu xam ne kon
xel lu doy waar la te danañ ci waxtaan ci ki nga xam ne moo fi Serigne Touba tey discours yi ñu jot a wax xalaat yi ñu jot a wax yéen yi ñu yéen ci Serigne Touba yéen ñu ci àdduna ndax fi mu nekk ni càggante gi ak seytaane Serigne Mountakha nee na ñaar yooyu rek ñu wër sàggan ak seytaane ñu war a góorgóorlu ci ñàkk a sàggante baaxul nit dina dem ba wacc boppam damaa bëgg agsi ci li tax Cheikh Ibrahima jàngale ak taalibe nit nag boo koy wax waxi nit nga koy wax mu dégg ko dégginu nit sëñ xam na kon Serigne Modou Xambal Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Touba moom soxna Adama Fall moom Serigne Assane moo dugg ci jotaay bi borom a ngi soog a ñëw kii moom jotaay bi moom ñi fi ne moom lañ fiy def lépp ci wet yëpp nag amul wet bu ko jotaay bi génne te wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax biñ ko siinee ne suñu xel dal ndax ulaika masabihul huda tanjala anhum kulla fitnatin zalma yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam Touba li saadixiina moo tax ànd ak sëñ Touba mission bu diis la yonent bi waxoon na addis yu bare yu tàmbalee Touba jàngkat yi ci seen gàtt xel jàpp ne Touba gi jëm ëllëg lay wax ñëpp di ko séentu ëllëg ndekete Touba dina am fii waj al ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xeere man abad ba ñu déggee lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa xusnul maab ñu dégg ko lu yàgg tax nga xam ne Serigne Touba mooy alquran dégg nañ lu yàgg loolu waaye nag ëllëg lañ ko doon séentu ñi nga xam ne gëm nañu te muy dëgg yàlla nangul leen seen gëm noonu nga koy firee ñuy jëfu yiw ba yàlla nangu jëf bi Touba lahum ñooñu ñooy moom Touba nit ñi nag daan ne Touba mu ngi firi texe te Touba garab la gu ne ci aljanna moom rek moo bokk ci yi nga xam ne sunu borom moo ko jëmbatal boppam ndax Abdoulaye ibnu Salaam yahud ba mu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma yi yàlla defal boppam te sant ko malayka sant ko jinne waxul kun fa yëkkoon ab yahudu ko laaj yonente bi Ashmaawil la tuddoon du mu tuubee la tudd Abdoulaye ibnu Salaam yonent bi ne ko wa kataba allahu li Muusa fi lalwaax bi yadihi yàlla mbindum loxoom am na ci kaw suuf xam naa ne nag boo ko déggee dégg lu dox danga naan ndax yàlla am na loxo waaye misaal la yadullaahi dégg nga ko ci alxuraan yadullaahi fawqa aydihi kon misaal la mbiram la ñuy wax noonu mu ne wa kataba allahu li Muusa fi lalwaax bi yadihi yonent yàlla Muusa yàlla ba mu demee ci tuuri Siinaa gisee suñu borom yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mbind moomu àndiwaale mbindum yàlla la boobu dañ doon laaj rasulullahi mbirum yàlla ci kaw suuf damay ñëw rek ci teewaayu sëñ Modou Fabane bi teewaay bi ni ñu ko war a jàppe ak ni ñu ko war a dégg mu ne ko jannaatu adnin àjjana ji ñuy wax jannaatu adnin sunu borom a defar architecture ba moo ko tabax moo ko liggéeyal boppam waxul kun sant ko malayka yàllaa ko liggéeyal boppam
mu ne ko ak lan mu ne ko sajaratu Tuuba garab dañuy wax Tuuba garasaha Allahu bi yadihi yàllaa ko sampal boppam di ko suuxal garab googu nag siyaabu ahli janna taxruju min akmaamiha waa àjjana yëpp lépp lu ñuy jëfandikoo ci garab googu lay jógee moom la sëñ Tuubaa tuddee Tuubaa waaye ba mu ko ko tuddee nag dana waj al ilaahi maskani Tuubaa abad mislas niha bi jaay xayra ma dara defal Tuubaa gi moom la ni turandoo ba doon misaalum turandoo ci kaw suuf ci daraja Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam léegi nag Tuubaa googu ñëw na ci alquran benn yoon moom lay wax ne ci njëlbéen bi Tuuba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne Tuuba li saabiqiina ulaa'ika masaalul hudaa ñuy dëkki Tuuba mooy ñuy jiitu ñëpp ci yàlla sëñ Tuuba bind ko laqad sabaqa falaa yaxfaa ala ahadin illa ala ahadin yashqaahu mawlaahu sëñ Tuuba nee na jiitu naa te jeex na te falaa yaxfaa ala ahadin sama jiitu gi ma jiitu umpul kenn illa ba mu def koo xamante ni kii suñ borom nam mën a ak texe gi kooku xamagul ne maa jiitu te kon Tuubaa li saabiqiina ulaa'ika masaabihul hudaa nee na ñooñu ay lampi jub la tan jalaa anhum kulla fitnatin zalmaa fitna ju nar a ñëw lëndëmal nit ñi alal leen ñoom ci seen bopp ñoom ñooy fexe ba fitna jooju du am kon Sëriñ Tuubaa dafa am ay ñu koy liggéeyal moo tax mu ne askuruhu wa xaadali abdaala kama kafaanil xarba wal jidaal loolu mooy tan jëlaa anhum kulla fitnatin zalmaa ñun lay dal xeet yi bu ñu dalul abdaal yi fi nekkal sëriñ bi moo tax te nekk ci kaw ci jamonoy sëriñ bi nekkal ko fi lu jëm ci jaam yi ñu yenn ko ba mu oyof li mënta ñàkk ñu bàyyi ko mu jaar ci jaam kon ñooñu bu ñu duggee ci jotaay ku mel ni Sëriñ Modou Xabaan nañu sant yàlla bu baax te ñaan yàlla loolee yàlla ñaanoon loolee suñ borom waxoon ci kàddu yonent bi yàlla na am ci suñu jotaay bi ci teewaay bi ñu fi teew ci barke bokkam yëpp barke Alaaji Fallu baayam barke Sëriñ Asan baayam maamam astafirullah kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax ci sëñ bi teewaay bi nga teew di la ñaanal bu baax Mbàkke ndax ñaanu taalib bi baax na ci sëriñ ñaanu sëriñ baax na ci taalib kon ma doon wax ne ci njëlbéen gi rek nañu delloo si waat sunuy xel te bàyyi sunu xel yi ñu bàyyi muy dem te tënkuñu ko ci lu baax di philosophie di dem rek fi mu nekk nii koo gis bu jàngee tubaab wala mu jàng arab wala mu xaw a yeewu ci dara rek day daal di jàpp ne loola mooy sëriñam Cheikh Ibrahima la ñuy waxtaanee de dama leen di wax lu leer nekkuma fi di wax ay Cheikh Ibrahima ba mu fanaani jee arasak daal ne maa moom ni waxuma yooyu man loolu moom ku ko bëgg a dégg nga ko ba tàyyi dañoo toll ci ku mel ni suñ Cheikh Xadim su wootee nañu bokk am pas-pasu xam ne dañ faa war a jëli lu ñu xamee ne li ñu yor moo gën a wóor loo gis àdduna ak alaaxira waaye daf noo war a wóor ba noppi ñu aw ci tànkee te loolu mooy Cheikh Ibra Cheikh Ibra ba diine sosoo ba léegi li andi islam fii mu àgg loolu mooy yoonu Baay Faal li tax l'islam agsi fi mu àgg mooy lazina amanu wa haajaru wa jaahidu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim ahsanu darajatan inda allahi ulaika humul faizun
loolu moo andi lislaam fii mu àgg waaye yàgg naa leen ko wax tagal sa mbaxani sol yëri yu rafet naan allah di prononcé andiwul lislaam fii mu àgg lazina amanu ngëm gu wér goo xam ne kenn du ko sikki sàkk te sëriñ bi wax na ci Cheikh Ibra ne li am njariñ ci nit te njariñ loolu du tàggoog moom àdduna ak alaaxira nee na mu ngi ciy Ibra Faal mooy ngëm a jëkk lépp waxaajaroo gàddaaye ci tegu dañ defe ne gàddaaye mooy jóge dëkk Baay Faal foo ko fekk jëmmi ko gàddaaye la xam nga loolu la tax mooy tey jii ab sëñ Cheikh Khadim mii fii mu toog nii bu ko sëñ xambaan mi woowoon ne ko kaay mu yónni la Tuubaa suba du yenn fi kon koo xamante ni ki foo ko fekk mu ngi wàcc gàddaay lépp foo ko fekk mën naa tàggoog alalam tàggoog darajaam tàggoog njabootam ngir wut yàlla saxaaba yu jëkk yi loolu la ñu mëne woon ñëpp moo tax alxuraan ne lazina aamanu ñu gëm ci li ñu jëkk a peese lépp te ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba nee na luy borom mel ni xel ñu ne ko borom mel ni xel mooy ko yor benn bët mu ne déedéet mel ni xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu dul lenn maa ngi ñëw nag ci li ma leen waxoon ci xel daal ne mel ni xel di Ibrahima Fall laa ci xam moom de xelam du jàpp lu dul man dafa kennal sëriñ bi fu jafe mooy kennal ko ci xel sëriñ bi mën nga ko kennal ci sa xol sax te sa xel du ko kennal Cheikh Ibrahima dafa fexe ba dama bëgg ngeen déglu li may wax Cheikh Ibrahima dafa fexe ba xelam ak xolam ak jëfam ak yitteem ak yéeneem musta génn Sëriñ Tuubaa ba noppi mu jàngal nu ñu concret li tubaab di wax concret Cheikh Ibrahima lu ñu teg baaraam ak lu ñu teg bët la xam yii gaa ñiy wax léeg-léeg nga dégg ku naan dama lay wan yàlla dama lay dugal fii jàpp naa ay jinne njooma yi duma seen moroom ak yooyu ay wax la nit ñi danga leen di teg ci yoon woo xamante ni buñ fa jaaree jariñu tey ak ëllëg te wax naa leen ba tey ne Cheikh Ibrahima nee na waar nit yomb na waaye def dara ci nit yombul daam ñu ko mën comme neex na nga waarate gis nga waarate bi ni mu baree léegi waarate moom dafa yaatu waaye nag def dara ci nit ñi ko mën bëri te Cheikh Ibrahima moo ñu misaal ci nga xam ne boo fa sukkee ak yoon mi nga xam ne boo fa awee ñu def dara ci yow wax naa leen ci ay waxtaan yu bari la répétition est pédagogique ne Cheikh Ibrahima nee na lii ma woote kuñ ci woo nga wuyu ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loolu nga liggéey ñu tere la nga bàyyi tabbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla te baax rek la ñu ñëw te Cheikh Ibrahima nee na lii ma wane ku ci tabbi nga ci baax xam naa nag fu ne ñu ngi koy jeex ak baax fu ne ñu ngi koy jeex ak baax ba naafeq yi sax loolu danañ ci waxtaan ci kanam ñi ngi maanaam nifaax naafeq mu ëpp ci diine léegi diine xam nga lu tax sëñ Muntaxa wax na ko te Cheikh Ibrahima lim lay sóob dalay tàggaleeg naafeq wax naa ci waxtaan yu bari ne Cheikh Ibrahima nee na sama yoon wi naafeq mënu ko naafeq mën nay kàbbar di julli ba bërsëg te alxuraan a ko wax naafeq mën naa woor weeru koor naafeq day dem màkk waaye naafeq bu dara desul lu muy jëf bu dara desul lu may joxe sa bakkan wéy ci ndigal bàyyi tere naafeq bokkatu te Cheikh Ibrahima noonu na mag Sëñ Bamba naafeq yi la ñuy génn si lislaam ndax lislaam daal ñuul kub borom tool bi séen ko defe ne tool bi lépp baax na ndeke ak jëmb rek a ci bari Cheikh Ibrahima ko wax ndekete nee na jëmb kese la Sëñ Bamba ñëw nag di génn si jëmb bi ngir dugub kese des neen mu woote yoon woo xam ne naafeq mënu ku ci dugg rek génn nga ci naafeq moo tax
le concret défie la philosophie loolu laa wax sànq Cheikh Ibra lim ñu andil yii tubaab yi wax ak yii ñuy andil ak yëpp li mu andi moo défier lépp ndax loo mën a wax fekk andi woo lu ñu teg baaraam teg ko bët wax goo lu ñu xam te loolu lépp yoon yi mu santaane moom moo koy maye moo tax ma ne li ñuy wax les chemins de la connaissance les chemins de la connaissance yoon yi nga xam ne ci li ñuy xam ne dëgg xam-xam passe par ses actes et ses paroles waxi Cheikh Ibra ak ay jëfam yoon yi ñuy xamee xam-xam dëgg bu nit mën a jariñoo ci ay waxam ak xam-xamam lay jaar moo tax nañ ci dellu situation boo gis keroog dégg naa ko doon wax jamono ji ni mu demee léegi jaaxal nañu ma ne ko léegi lu mu leen jaaxale Cheikh Ibra ba mu fii ne loo war a xew ci yoonu murid ba bés pénc wax na wax bu boobaa ni ñu koy lijjante nit ñi nangu ñu dégg loolu te lu ñu gis ne jaaxle na am na bande bu ma defoon Ndar di wax ne Cheikh Ibra noonu na mag sëñ Bamba daañu mës a am lu ñu naqari ci yoon bi loolu ñu bari dégg nañu te bu boobaa mbat ma yéen koy teg ñu ne ko luy mbat ma mu ne doomi kilifa bu jàngul tarbiyewu maanaam yaruñu ko jàngul bàyyam faatu mbooloo ma dagg di topp ko Cheikh Ibra nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn te jàng ak yar rek a fi ne macha allah xoolal suñu kilifa yi toog ku leen gis xam ne jàngal nañ leen yar nañ leen te ñaar yooyu fu mu jógee rek ak cër yi amatul te ak cër yi fu mu amul ab taalibe dafa am ndax Cheikh Abdoul Ahad daa ñëwoon ci daaray Serigne Saliou te danaa koy faral di wax ne ñii liggéeyal Serigne Saliou yéen de liy dal ko amul tawfeex dalu leen daal ne xam ngeen luy dal ko amul tawfeex ñu ne ko dee Mbàkke mu ne di wut dara di ko wut fu mu amul te Cheikh Ibra daf ñoo wan fan ngiy wute ak noo koy wute ak ci koo koy wut ak boo ko wutee noo koy téye ba mën koo def ci keneen moo tax xam-xam bi nu amal njariñ ñun nit ku ñuul mën ñoo defar tey ak ëllëg lañ ko delloo ci waxi Cheikh Ibra Baye Cheikh Ndiama waxoon na ma ne ma ba mu fiy nekk la ko waxoon de waaye xam nga nitu yàlla démb ak tey ëllëg ñoo yem ci moom Baye Cheikh Ndiama ko nettali man moo ma ko nettali man lu ma dégg ci moom la mu ne ma maa dégg Cheikh Ibra ne sànqal si larax na ndomb yi xuur na ñu doon liggéey yàlla jeex nañu gone yeeg jigéen ñee fi des di xëccoo alal liggéey yàlla la wax de muy wax joo xam ne bu doon Cheikh Ibra dafa nekk ci weneen xeet gis nga kàddu googu moom la ñuy def avant-garde réew mi yëpp dañ koy jël di ko doxee di ko xalaat borom xalaat yi di ci wax borom xam-xam yi di ci wax sànqal su larax moom kenn mënatu koo laaj te yàlla jaay bi nekkoon ci daara ji xam na li ma wax kenn mënatu koo fonde kenn mënatu cee def dara sànqal su dem ba am ay doom yàq ñu denc ko lu yàq Cheikh Ibra ne l'islam noonu la mel jamono yooyu mu ne sànqal si larax na ndomb yu xuur na luy ndomb yu xuur na nee na mboolem ndomb yu góor yàlla yi ñu daan takk mu ngi wékki kenn takkatu ko ba mu ngay xuur fañ ko wékk ndax góor yàlla bëreetu daal di ne ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu xam nga ñi nekk ci lislaam bi ci yëngu waxul ne jeex nañu liggéeyal yàlla la wax ñi liggéeyal yàlla nag ci jaam ñi nañ leen xam ne jaamu yàlla moom ñëpp a ngi koy def di ko defee ni ñu ko mënee waaye am na ñoo xam ne yàlla la ñuy liggéeyal te Cheikh Ibra ñooñu la waxal mu ne ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu waxin la nag dalaa bëgg a wax ne lu jamono gën a dox ñii liggéeyal yàlla gën a néew daal ne jigéen ñeeg gone yee fi des di xëccoo alal yi léegi ku mën a dindi wax jooju kan moo ko mën a dindi ci kaw suuf kan moo mën a dem ci benn téere ba gis wax du ko gën a dëgg ci jamono ji amul ndomba yi ñu néew a ko takk fi mu nekk nii ñu néeway takk ndomba yi góor yàlla sëñ Muntaxa waxi Cheikh Ibra jooju sëñ Muntaxa wax na yàlla na fi yàgg nee na l'islam ba mu sosoo ba tey lu xew ci l'islam bind nañ waaye boobaat léegi ñu néew a jariñu ci l'islam
lu am junni ak ñeenti téeméer Sëñ Muntaxa ne ñu néew ci jëriñ kon kenn ku nekk jotul nga gën a tiit ci sa bopp te xool ndax yow bokk nga ci ñi ci jëriñu wala déet te kat montre yi ñu takk nii montre boo ci gis borom di ko xoolaat dafa am heure waaye montre boo amul heure bu yàggee xam nga ni ñu koy def teg na la rek kon nit ki la ko arrangé mooy li baax ci moom mooy na am heure waxin la loo xam ne dama ko wax ngir mu heure nit ñi xam montre moom bu amul heure amul solo murit moom bu amul ak taalibe moom montre bu amul heure yow dégg nga li ma wax retard rek ak avance di def lu la santul ak di wax lu sa yoon nekkul ak di def lu neexul sëriñ murit montre la sëriñ montre la na am heure rek ba saa boo xoolee xam ne am nga heure ñu dugg nag ci jamono joo xam ne médiocrité li tax ma koy wax mooy ci français kii ñu ci bare am na war a fi xóot yoo xam ne boo ko waxee ñu ne lu muy wax ni médiocrité mooy bàyyi sa bopp ba la taxoon suñ borom sàkkal bind la nga wàcc ko fële nekk ci loo xam ne du la jëriñ tey du la jëriñ ëllëg yàlla na jëriñ mooy sàggane sa bopp mooy caaxaane sa bopp mooy fowe sa bopp loolu mooy médiocrité te dañoo dem ba médiocrité doon gagne-pain ci jamono ji te xool Sëriñ Tuubaa fi mu yóbbu nit ñi fi mu yóbbuwoon doomu aadama yi xool Cheikh Ibrahima fi mu yóbbu ak taalibe ñun ñu wàcc suñu bopp ba médiocre lool laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin loolu day am jamono bu ne léeg-léeg nga gis ku ñëw yéege aw nitam ba ñu kaw ñu dox ab biir nit ñi wàcc seen bopp ba gën a suuf bu ko defee médiocrité doon gagne-pain maanaam taxawaalu ak taasu ak fecc ak fo ak wax lu dul dëgg boo ci demee ba man cee am loo xam ne kii li ci dëgg du ko am gars yi dañu seetal suñu bopp yéen a ngi dé sëñ am la yaa ngi dégg li ma wax waaw ndax dafa am ko baax ku ne suñu bëggee lépp dox nañ fexe ba pour jubati di ñeeku jub waaye société boo xam ne àgg nañ ci ku jubati ku jub da lay ñee te alxuraan ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin njub rek la alxuraan santaan dégg naa daa am kuñ doon jàngaloo mënta jàng amul xel ñu àndi ko ci solution yi bu ne ko kii nag moom xel mi neex na waaye kii de xel mi neexul waaye ak jub solution yi bu ne kon bàyyi leen ko mu dellu ciy mbokkam jub rek lañ doon li ñuy jàngat li ñuy def yëpp bëgg jub rek njub képp lañ bëgg ci nit te loolu rek la sëriñ bi doon def ci nit ñi fekk nit xam nga dañuy defe ne sunna maa ngi ñëw dañuy defe ne sunna xanaa xamuloo ne limaamu Shaafi yi nee na 360 sunna ñoo am te nee na benn bii rek charia nee na charia yi 360 moo am nee na benn bii rek gars yi maîtriser wu nee na kon ku maîtriser wul ñetti téeméeri ak juróom-benn fukk na nga def ndànk ci loo gis weddi ko wala loo gis ne nii mooy dëgg wala nga ne li ma nekk rek kay def te sëñ Fallou Mbacke mu baax mi nee na boo baaxee fu nit baaxee daf lay neex day mel ni fi yow la baaxee nee na boo baaxulee fu nit baaxee fu dul ci yow du la neex dégg nga loolu xam nga baax genn la nee na boo baaxee fu nit baaxee rek neex na la boo ko defee ñu jël mensonge fen def ko muy label le mensonge est un label actuellement nga xam ne fen ci lépp di wundeelu léegi jëf yeeg
wax yeeg doxin yeeg lépp ci fen la tënku te seen Cheikh Fall Baye Góor ne woon na ma ku dul fen mat na sangu ku yàlla bi daan na ma koo gis du fen rek booy boo def ko sa sant bu yeboo nga dàq ko jaamu yàlla bu yeboo nga dàq ko joxe loo ko dàq te du fen moo la gën fu ne da nga gis koy fen ba am lu dul jeex te ak taalibe rek mooy dëgg bu ko defee fokk ñu am li ñuy wax parade am réplique mooy lan mooy ak taalibe ci Cheikh Ibrahima jàngale woon ñu préparé suñu bopp waajaat adduna bu la dara di xeex lu ne di la xeex yow tamit da ngay wut défense boo xamante ni bii lu jëm si ci yow dana fekk nga noppi waaye sëñ Maam Mor mu Cheikh Mamadou Mourtada yàlla na fi yàgg nee na ñun ku ñu gis xam na fu ñuy jaar te ñun xamuñu fu ñuy jaar kenn bu ko defee li ñuy waxtaane jubluwuñu ci addis ak yéemu ak kéemtaan liñ ci jublu mooy li alquran wax ne alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin dellu waxaat ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul luñ koy doye maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi hadhihi alhaqq wa maw'izatun wa zikra lil mu'minin suuratu Huud bu ko defee lii moo tax ñuy waxtaane sëriñ maa nusabbitu bihi fu'aadak boo gisee ñuy waxtaane Cheikh Ibrahima suñu gëm lañu bëgg a defaraat te ku bëgg sa gëm réparé wu del sa gëm Cheikh Ibrahima nga di ci dox bañ a topp gëmu léegi ji nga xam ne du jëme nit fenn ba noppi waxtaan yi dañu bëgg dëgg di ca bàyyeekoo di tàbbi ci ñun lépp luy fen ak i caaxaan tàggoog ñun ba noppi muy ak laabiire ñeel jullit yépp loolu moo tax yoonu Cheikh Ibrahima nag yoonu jom la ngeen ma diglu baax ku ñàkk jom bokkoo ndax li Cheikh Ibrahima def ak waa këram yëpp ku amul jom mënoo ko te man de damaa gis ne Cheikh Ibrahima ak ñi mu defar ak i doomam ak waa këram kenn ku ci ñàkk jom amul te léeg-léeg nga gis soo xam ne ak ñàkk jom ci liy dund ba faw tuddee ko ak bàyyi wala di dund ci ñàkk jom tuddee ko ak bàyyi faal nga xam ne façon yéene tekki dara façon yéene doon dara façon yéene doon dara ci lu baax ba noppi ne bàyyi faal la xam nga amoon na fi ay jamono ñu bari di wax nga xam ne boo waxee lu juunu ci mbooloo da ngay gis benn waaye ponkal mu jóg ne la sa wàññi xanaa bàyyi faal ke nga ne ko waaw li gars yi daan def bu njëkk di désacraliser mouridisme ba nga xam ne da nga daan gis ay gars yu dëkk Touba bokk ci yoon bi wax sa wax ba noppi ñu ne li nga wax nag nga ne ay waxi murid la rek te yow murid bi yaa koy wax fekk yow déshonoré nga sa bopp désacraliser sa bopp dégrader sa bopp ci wax jooju ci ñoo xam ne ñi ko sos ñëpp xamuñu fen xamuñu dëgg moo tax nañu góorgóorlu ci xam lan mooy Baay Faal jommi taxawal dara ba mu ak jommi li nga wax nga nekk ci te doo ci jug mu loolu mooy Cheikh Ibrahima wax xam naa ne nag saa booy wax loo xamante ne lii lépp dëgg la moom am na ñoo xam ne bu ñu sañoon nga wax loo xam ne lii maanaam fenn fu ne waaye dafay dóor boppam fenn fu ne waaye di lay yi tëb te fekk na
doomu aadama temps dafa sacré temps bi ngeen jox suñu Cheikh Khadim te jox ko Cheikh Ibra jox ko Serigne Touba ñoom ñu toog nii di déglu temps bi dafa sacré waruñu ko fowe ndax minute boo dugg lañ la koy laaj ëllëg kon jom bi taxawal daal nekk ca te doo ci wàcc mukk mooy Baye Fall ñaareelu jikkoy Baye Fall mooy lan mooy fulla sëñ Cheikh Fall Baye Góor bañ ko laajee fulla dane mooy def li nga war a def yëpp te doo bañ kenn lu jafee ngoog lu jafee ngoog nag gaa yi defe nañ ne am Baye Fall mooy koo xamante ni kii du fonk autorité du fonk ndeyam du fonk baayam du fonk kenn lu ko neex wax lu ko neex def nan góorgóorlu ñun ñëpp génn ci loolu Cheikh Ibra xamul loolu doomam yi xamuñu loolu waaw nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp man nag nekkuma ci marta bi digle ak tere lii waxtaan la ñi war a digle ak tere ñoom bu ci kanamee danañu digle tere waaye yeete ak fàttalee kan mooy Cheikh Ibra dafa baax yoonu Cheikh Ibra yi tamit xam nga jom laa jëkk a wax teg ci fulla yoonu ngor la ndax ku garewul doo ci bokk nangu ngor te dis jaam nangu jaam te dis ngor ngor pire mooy doon Baye Fall jaayante lépp gisuloo la xew Tuubaa jamono yi la ci nga xamee ne Cheikh Ibra bu yow noonu xiyaamee nit ñi day danañ am mbett ak waa këram ba Sëriñ Muntaxa santaane ne nañ Tuubaa salte ba nañ ko dindi te fottal ñi jiw yi canalisation bi gis nga na ma yàlla baal nag su ma ko waxee ngeen ni si jagakat léeg-léeg day tàng ñi nga ña nga xam ne bu ñu dugg ca wanag ya dañuy koccat yi mel ni bëgguñu dara laal leen te lu ne ci wanag yi ñoo ko fa def ñooñu ñoo dem taxaw fee boot seeni loxo di xool Baye Fall ñu jël seeni loxo di ko génne xanaa xam loo ne fi mu nekk ni éboueur li ñoo éboueur maanaam ñiy wër di for bali bu ñu amul woon ci dëkk yëpp benn dëkk bu nit di mën dëkk amul te fi mu nekk ni kat nit ñi fonk ñu leen te ña ca kaw di fenn la ñu gën a fonk kon Baye Fall mooy ki nga xam ne kii boo demee ba nga xam ne yow say sobe ak say yu bon yëpp def ko ba nag bëgg a toogoo laal moom dong la ñuy digal ne ne ko demal dindi ko mu dindi loolu am na fan yi yéen ñëpp gis ngeen ko kenn ku nekk passé mbaseem taxaw nag farank laay yor kursam naan kii Baye Fall bi te kat bu dara desul lu may dingat nga naan jëmuñu kan nan seetaan bi kon ngor ak dëgg tamit Baye Fall ci dëgg lay ne du ne ci caaxaan du ànd ak ku caaxaan du caaxaan ah ñun de doomi Cheikh Ibra yi ñu gisoon ak sëtam yu mag yi fi ne yàlla nañ fi yàgg gisuñu ci kenn kuy caaxaan ñi ko fi nekkal laa di ko tàmbali si ñam di xalifa sëñ Cheikh Jëm sëñ Cheikh Ngunda sëñ Cheikh Mbawar sëñ Modou Abdoulaye Fall mi fi jóge bu yàgg ñooñu ñëpp amul ci kenn koo xam ne nit mës na leen a gis ñu caaxaan amul kon dëgg rek mooy yoonu Cheikh Ibra nañ ci góorgóorlu bu baax ndax dëgg mooy maye lu sax waaw dëgg mooy may nit lu sax lu mu mën a jariñoo njabootam ñëw di ko jariñoo ba bis denc yàlla lu sax ci dëgg ci barki Cheikh Ibra xam ak xàmmee Baye Fall boo gis li mu xam ak taalibeem tax na mënoo koo xam ni mu xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg Baye Fall dëgg day xàmmee dëgg ak lu dul dëgg saa boo demee nag ba bëgg koo nax
ba defe ne dafa xamul dara moo tax mu doonu taalibe boo dajee moom ci nga xam ne nit njaay ngay wax nit dëgg nit jóg sax na naan njaay wala njaay ni ci tëru loolu dafa ne nit njaay Baye Fall day doon koo xam ne ki day tabe ci lu mu jublu tabe ci lu mu jublu li ñuy wax naan généreux dans l'effort booy def lu baax da nga ci doo ci dese dara doo dox doxinu naa fekk Baye Fall buy jëf dara day jëf ba jeex takk jëf ba jeexal takk du dese dara ba noppi nag woy ci li mu nekk ndax bi ma ñoom sëñ Abdoulaye di wax bis bi dañu waxoon ne fokk ñu dem ci dénkaani Cheikh Ibrahima loolu tax ñu waxee ni da ngeen xam ne nag ni ko kii ñoo ko sax ndax sëñ Cheikh Khadim mii ak ñoom kilifa yi buñ sañoon pour fi nekk jëli fi ak jub ak baax yokkoo fi dëkk bañ ñu naan gars yi kat daje nañu waxtaan rek lekk seen i lekk sikkar laa ilaha illallah jàng seen i ci jóg dem te Cheikh Ibrahima daa am lu mu waxoon te ne ci ñëpp waaj nag daa am lu mu waxoon te lii moo ko wax nee na balaa bis pénc sëñ Bamba dana lekk lislaam ba mu jeex loolu da waxtaan la nee na ma lekk sëñ Bamba ba mu jeex bis pénc soo ko taxaw xam ngeen loolu nee na balaa bis pénc sëñ Bamba dana lekk lislaam ba mu jeex ma lekk sëñ Bamba ba mu jeex bis pénc soo ko taxaw islam mooy sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafa lekk lislaam ba mu jeex sunna ak aqiqa mu naan ko ba mu jeex def ci alxuraan lu kenn defu def ci islam lu benn jëmm musta def l'islam yëpp ñu gis ci moom mu bind ko ñëpp di ko gis xam ne l'islam bépp ci moom la tàmbalee yem ci moom ak nekk fi mu toll nii képp koo xamante ni kii sa l'islam doxe woo ci ni sëriñ bi tëralee l'islam sa l'islam mën naa bañ a rafet xoolal jàkk dama leen di jox benn misaal rek jàkk ju nit di julli ay at jàkk ji yàqu ngay yalwaan te sa kër yow ak kër ñi ciy julli ay immeuble loolu de du dara nitu sëñ Tuubaa sëñ mënu xabaar nii rek ci boppam macha allah tabax na jumaay joo xam ne ci jëmmi boppam moom nii rek bañ koy inauguré dégg ngeen li si Abdou Salaam kon jëfal lislaam mooy dëgg bañ bu nit ñi jëfee ba noppi yow nga ñëw yow allahu akbar rek asalaamaaleykum defe ne yaaram moo tax mu ne lislaam bépp ci sëñ Bamba lay mujj sëñ Bamba mujj ci man bés penc soo ko taxaw xanaa xamoo Cheikh Ibrahima waxoon na ne lépp dana doon benn te du ma fekki kenn lépp dana doon benn te du ma fekki kenn loolu tam bokk na ci li nga waxoon de xam nga luy lépp dana doon benn foo nekk boo doxul doxinu bàyyi fa soof ñëpp sëriñ bu la ëpp ñu nuruwul bàyyi fa sëriñ boobu la gën a sonn fi mu ne waaw taalibe boo am mu dox doxinu Cheikh Ibrahima nga sant yàlla damaa nekk ci Bologne
sëñ Alaaji Bousso Tamba fekk ma mooy Fall bàyyi sëñ Fall Bousso ma ñëw nuyu ko mu ne ma sama baay moom soxna Awa Bousso bokk lépp moo tax Cheikh Ibrahima ku yóbbu gëstu ko dëgg xam ne fa xam-xam ne moo gën caaxaan ni nee na sama baay Sëñ Tuubaa da ko ne na nga wëlërante Ibra Fall xamoon nga ni seen kër yi ci àjjana ñoo jàkkaarloo mu ne ko ah man ma di ko gis fii rek mu ne ko seen kër yi day jàkkaarloo ci àjjana nee na moom man ma sama baay bi muy faatu xam nga lu mu bind daa maasale suuf si nii daal di bind kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall loolu la mujj bind mais sama baay loolu la mujj bind leen sama njaboot mel leen ni Cheikh Ibrahima ba mu nelawee ñu denc ko mu jàkkaarloo xam lu Cheikh Ibrahima lañ soog a xam li sëriñ bi doon wax ne ko yaa ngi Ibra Fall yéen mbokk te Cheikh Ibrahima mbirum ak sëriñ bi xóot na lool nañ ma fàttali rek waxtu bi am naa kii baax maa wér fi moom ñëpp ko bokk dafa war a yaatu waaw boo ko defee lim ñu jàngal mooy dëgg te sëriñ bi wane na ne lu waay bëgg rek nettali naa leen ko keroog sëriñ Moustapha Xasida ma ko wax am naar nee na sëriñ bi xanaa Cerno Birahim bu baax mii de sa taalibe la sëriñ bi ne ko sama taalibe kay mu ne ko Cheikh Anta nag mu ne ko sama taalibe ndekete naar bi jëmul foofu waaye xamul ki muy wax mu lim ko gars yi baax yépp ba mu dekk sëñ bi ne ko ñoom ñu sooy taalibe lañ mu ne ko Ibra Fall nag sëñ Moussa Xasida ma ko wax de ne sëñ bi joxañ ko baaraam bi ne ko mën nga ndox mu ne ko déedéet mu ne ko kon yemal foofu te yàgg naa leen wax ne ndox mool sax la gën a gaaw li muy wan mool yi li muy wan ñi ko yëpp Cheikh bi ku mënul ndox na nga téye ci moom te gars yi mënuñu dara ba noppi lu ñu gis naan alxuraan waxul lii li alxuraan wax yëpp xamuñu wax naa leen keroog ne leen Cheikh Ibrahima nee na kenn du moroomu kenn daal ko wax ak morom nit na ko du ma sa morom te kat léegi ku wax loolu ngay wax du ma sa morom Cheikh Ibrahima ne morom amul moromante amul kenn du moroomu kenn te kat ñun nag fi ne rawante ci morom ak ñàkk moromante rek lañ bëgg Cheikh Ibrahima ne kenn du moroomu kenn kenn ku ne sa jëfee sa morom xam nga lu tax boo wajadu maa amiloo xaadiran kenn ku nekk loo mën a wax ak loo mën a wane loo mën a def dus pinc da ngay fekk sa jëf tege rek ñu ne la yaa nga ne kon boo koy sa morom kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax ñun ñëpp ci jamono jii ñu toll la Cheikh Ibrahima jàngale woon nit ñaa ngi koy bëgg a bàyyi li ëpp ci nit ñi waxuma waa kër léegi taalibe bu bees gi génn ak doxalin wu bees bi génn loolu dañu war a waxtaani Cheikh Ibrahima ndax nit ñi xam ne loolu du doxalin loolu dal nag looloo na ko teg nañ góorgóorlu bu baax a baax murit du ay pexe murit pas-pas la ak yitte du kawe ak wiital yàlla ak jaamu ko ak ñàkk caaxaane sa bopp loolu mooy murit de murit jëkk yi foofu lañ nekkoon kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci loolu te am pas-pas taxaw ci loolu te xam ne suñu kilifa yi buñ leen xoolee xam ne kat
ñu ngi ñuy teg ci yoon bu ko defee nag ñu fàttaliwaat rek li ëpp ci doxalin li Cheikh Ibra doon doxal te sëñ Bachir wax ko nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan walam yalbas an takaasarat muridihi wa atbaa'ihi kasratan faa'ixatan sëñ Bachir nee na Cheikh Ibra ku ragal yàlla la woon dama koy faral di wax toujours nag nit ñi defe ne waxtaan la Baye Fall yi dëgg dañoo ragaloon yàlla nee naa leen Baye Mamour Kolle mu Sëriñ Asan sëñ bi xam na daf ma daan wax bu déggee ñu naan mooy yàlla daf ma daan wax naa ma waaw sëñ Njaga ma ne ko waaw mu ne ma ndax nit sañ naa fekk ko mu takkul di sëy moom mu ne ma loolu am na te sëñ Asan a ko yar de moo ko defar lépp te gars yi defe ne foo jaar rek fa la ragal yàlla ci Baay Faal la bokk de mu ngi nii xaw fan wa ijlaal ragal yàlla ak di màggal yàlla foo toll sëñ Basiru nee na ci Cheikh Ibra la dëppee nee na moo taxit murit yi bari taalibe yi mujj bari ñëpp topp ko kashatan faayixatan nee na dafa mujjoon bari mbooloo ba dafa yéemoon doomu aadama waaye nag mbooloo ma la ñuy bari wax xaama bi tahzibi ak tama xiyaame dégg leen baax la mu doon liggéey sëñ Basiru ko nee na Cheikh Ibra lu ko mbooloo mi topp li ñuy bari xaama bi tahzibihim ak tama xiyaame ñu ko topp ñëpp defar na leen yar seeni xel yar seeni xol yar seeni jëmm mara leen ak seen borom nee na taxawaay bu mat la taxaw ci képp ku ko mos a topp dara man ko war raadahum bil amali nee na Cheikh Ibra sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra ku mu tarbiya rek ci jëf la wulli daf la tokki wulli la ci jëf ba xamoon bul jëf wal aada ak i teggi lii la bind de na leer nañ nag fastaxaamu alayha waaye nee na nag li ko gën a neex ci ñi déglu leen baax li may wax nee na li gën a neex ci Cheikh Ibra ak aw nitam nee na yekk boobu ku mu ko mas a yekk ci yow boole na la ful la ju toll ni di nga taxaw ci loolu ba doo tàggoog moom ba nga wuy ji maanaam comme defar dana la booleeg loo xam ne doo tàggoog defar bi ba nga koy wuy dara dootu la mën a yàqal fastaxaamu alayha wa kaana min tajassusihi li xaali cheikh tabayyanat al xukumatu ndariyatu maa kaana labasuhu alayhi wushar nee na bokk na ci li Cheikh Ibra politique la politicien bu mag la waxul politicien yi de politicien nee na tër dara xam foo koy jaare ba am ci li nga bëgg ba ñi nga àndal ñëpp am ci li ñu bëgg nee kenn suutu ko ci nee na loolu doon wax politique nee na ci ñorom fexe na ba di wax ak tubaab yi ba tubaab yi mujj gëm ne Cheikh Ibra li mu leen doon wax te kat moo gën a xam ñëpp ne sëriñ bi ak tubaab mënu la ko dara te li mu bëgg dana ko am waaye nag doxinu àddunaam da ko doon dox ba mu mag bokkut ak taalibe yi nga xam ne lu jóg rek ñu ne yan leen koy njaay ah sëñ bi attan na doo jëf dara doo jëm dara doo am pexe doo lijjanti dañu wax ne sëñ bi attan na sama benn waaye bu sax xorom dañoo ahmadu daf ma ne waa sëñ Njaga li gaa ñuy def lu yóbbu ñu ne wékk naa ko njaag moom loo ci xam ma ne ko ñoom ñoo defe ni wékk nañ ko de waaye njaag fa mu ne cey balaa nga fa yàgg ba di ko wékk dara bari na loo defe ne moom nga ko wékk te danga ko wékkoo bari na loo defe ne ci kaw Sëñ Tuubaa nga ko teg te ci sa bopp nga ko teg ndax du dëgg mu
mu ne daana wax ak tubaab yi ba tubaab yi dem ba Cheikh Ibra da leen a convaincre ci adduna nii ci saa yi nee na ci waxi Cheikh Ibra ak i pexem fa amino charrahu ci la tubaab yi gëmee ne Serigne Touba yorul benn lor bu jëm ci wa alimu annahu la yuridu arada dunia fa saaru yasxawna lahu isa lafatahum ila bashi fi amrihi xat mi nga xam ne moom Serigne Touba ko yar maamam Serigne Touba ko yar sëñ Mor Talla Fall te doomi Cheikh Ibrahima la Serigne bi yaral ko bopp kon defe naa ne taxawaay bii mu taxaw sëñ Mor Talla bokkoon na ci sëriñ si nga xamante ne ñoom lañ daan jëkk a gis ñu takk seen ndigg di mawlu sëñ Mor Talla sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nee na ma maag sëñ Amdi Xadi mi moo nu yàgg waaye nee na sëñ Mor Talla du sëriñ bu lay sant dara dem toog ca kër ga nee na bu ngeen masaan ànd ci tool bi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ma ko wax te moo ko yar te ko weddi dama nga laaj ko nee na bu ñu masaan ne ci tool bi sëñ Mor Talla maanaam booy bay mu ngi taxaw sa kanam di tari alxuraan ak di jàng xasida ak di la wax noo war a bay ak noo war a def ci naaj bi lay yendoog yow ba ngoon mu dajale dongo yi di yëkkati dongo yi aw ba suuf sedd mu soog a fa loolu la sëñ Mor Talla Fall daal def muy jëmm yoo xamante ne ji am na ci nit yi sëñ Tuubaa yoo xam ne seere nañ ko seere yoo xam ne doy na kéemaan sëñ Saliou ambassadeur mu sëñ Mourou Moustapha daana joxeñ armée yooyu armée li Tuubaa yi daal ne xam naa ne day comme mel ni sëñ Mor Talla day yombul fii de daal ne kooku de li ma yéeme jaaxal na kooku moom mooy jur way juróom kon su nekkee ci lii lu mu war a nekk la yàlla na ko barkeb sëñ Mor Talla boobu dam ndax sëñ Mor Talla sëriñ bi daan ko jàngaloo xasida jàngaloo na ko jaari batul maraakib mu koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu loolu dégg ngeen sëriñ bi ne ko bi ngay jàng ba tey sallallahu alayhi wa sallam di ngi toog di la déglu yow sëñ Mor Talla nee na nga wax li nga bëgg mu defal la ko waaye man tànnal naa la ak taal nee naa ko ak taal te cër yëpp ak taalibe ci gën mag ñi dañ daan wax àtte yëpp àtte ji taalibe ci gën kon yàlla na ko yàlla def ci barkeem ñu baax ñooñu ñoo ngi leen di gërëm di leen sant yàlla na ko yàlla def lu ay at yu bari te mu nangu lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi fa tabaarakallaahu xol yëpp sant nañu sëñ Ndiaye yal na yàlla fay la yal na yàlla suturaal la yal na yàlla defal la jàmm. La ilaha illallah.